quart de finale Gandia Fama ak Guinée Conakry 86 kilos Gandia mom mo ñu won gannaaw hop Gandia ay la la vitis na ko dañ ñoo xam Guinée Conakry caché di ah da Sénégal né boulali no boulali kay Sénégal amul ci xaan de ousna adu ka ba wa dun ka ba kay dun ka ba nek ko non disé tay Guinée Conakry ak ci ha say ha ba kay ma kay go ga kay saudi acé ké ñun duñuy lék acé ké dé non ya so am bouché baña la taxaw ak nek li taxi ci bir rew Guinée Conakry kay damay daw sabo dañu hoor jom buude kay dang ko waron yenu sa do ci suuf am kur ko be ci bay gari ci waye sa e koko disqualifié kay sayene ni ci to jom bu hu jabu hu kay day daw dakali wa rek ci sama victoire al sénégalais ay kay wa ay kay ya sabo kashé di uku Bye-bye.